ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim tey mooy sunu juróom benneelu bind ci alburdatul madix lil imam al busayri rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. cheikh bi nee na wala tazawwadtu qabla almawti naafilatan walam usalli siwa fardin walam asumi. wala tazawwattu yóbbuluwuma wutuma ab yóbbal mooy yóbbuluwuma xablal mawti njëkk deega naafilatan ci naafila walam usalli tayit julliwuma siwaa fardin ndare farata walam asumi te wóoruma tamit siwaa fardin ndare farata. daa waxoon ci ginnaaw ne ko man mii di la digal kat moo ne man waruma laa digal ndax li ma lay digal ci lu baax defuma ko tayit man jubuma bay wax kenn naan ko jubal. day yedd boppam nag nekk amul ay naafila yoo xam ne dama koy def ngir yóbbuloo ko ngir suma faatoo mu man maa jariñ ndaxam maa ngi julli waaye julli gi samay farata laa yam amul benn yóbbal bu ma cee yokk muy xeetu naafila. koor it kooru farata gi nga xam ne mënuma ko ñàkk a woor rek laay woor waaye koor yi nga xam ne koor yi ngàtt nga la bis yi baax a woor yooyu du ma ci woor dara. daa bëgg wax rek kon moom farluwut kon du digal kenn naan ko farlul. naafile yi kon a xam na ne nee ñu bu ëllëgee yowmal xiyaam naafile yi ñooy mottali farata yi. bu ñu xoolee say julli mu manqué dañuy julli ci julli naafile yi mottalee ko say julli farata. bu ñu xoolee say koor am yu ca manqué ñu jël ci koor ngàtt ngay mottalee ko. kon naafile moom ëpp naa sàggane. daa bokk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax nag mu ne ko man ko sàggan laa su may julli samay farata képp lay julli su may woor samay farata képp laay woor donte loolu baax na waaye nag awma benn yóbbal. wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. na ngeen wut yóbbal te yóbbal yëpp ragal yàlla moo ci gën wala wattandiku moo ci gën. mu ne zalamtu tooñ naa. téere yi nag ñoo koy def ay buntu tagg yonante bi buntu nangam waaye moom defu koon ay bunt. zolamtu tooñ naa sunnata man sunnas ka nga xam ne axyaa dundaloon na ci ay jaamu yàlla lu mu dundaloon ak walaama lëndëm ga wala lëndëm ya. loolu guddi lay fii kon man nga ko firi ak walaama guddi ga wala guddi ya. dundaloon na ko ci ay jaamu yàlla ilaa an ishtakat jëm ci ba jàmbat qodamaahu ñaari ndëggoom ad durra lorja min warami ngir ak neewi. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bunt bi da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafa daan dundal guddi gi di taxaw di naafila di jaamu boroomam bat ay tànkam neewi ndeysaan. loolu wax na tànk mi dañ doon jàmbat lor ji loolu waxin la rek maanaam tànk yi dañoo demoon bay neewi ngir wane ne taxawaay yi metti na ni mu doon dundale guddi yi metti na dem bay neewi. sayyidatuna Aïsa ne ko yow lii ngay teg sa bopp te yàlla nee na jéggal na la say bàkkaar yi nga defagul sax li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. yàlla jéggal la jiitu ci say bàkkaar ak la mujj ni yonent bi du def bàkkaar waxin la rek ci tolluwaayam. mu ne ko afala akuna abdan shakura xanaa warumaa nekk jaam buy sant yàlla. li ma yàlla defal mooy tànn ma defal ma loolu moo tax ma war a rey saa bopp moo tax ma it damaa war a gore ndax as gor deesu ko defal dara rek mu toog ne yàccaaral jàpp na da koo yeyoo faaw da ko war a gën a am lu mu ko yokk ab soññi la ko yokk.
mu ne yonent boobu nga xam moo doon dundal guddi yi ba ay tànkam di neewi yonent boobu mu ne tooñ naa sunnaam tooñ naa ko tooñ naa sunnaam mooy dundaluma sunnaam ndax bokk na ci dundal sunna boo waree farata yi ba noppi nga war naafila yi boo jullee farata yi ba noppi nga indi naafila yi ñooy sunna kon nag koo xam daa sàgganee loolu day mel ne dundalut sunna mu ne kon moo tax mu ne zalamtu tooñ naa sunnata man sunna si yonante ba nga xamee ne ahyaa dundal na ak walaama guddiya muy lëndëm ilaa anishtakat jëm ci ba jàmbat qadamaahu ñaari ndëggoom ak durra lorja min warami ngir ak neewi gu ca nekk wa shadda takkoon na moom yonante bi min saxabin ngir ab xiif ahshaahu ay baljatam baljat mooy butit bagage yi nekk ci biir kon xam nga ne yooyu kenn mënu koo takk liñ ci jul rek mooy kon la ko ëmb mooy wet yi ko ëmb rek la bëgg a wax wa tawaa te lemoon na taxtal xijaarati ci ron ay doj kashxan am legg wala ay sàlli wet mooy sa wet gi nii rek kashf bu ñu ko waxee mooy diggante sa faar yi jàpp sa ndigg li ci wet yi moo xam côté ndeyjoor la côté càmmoñ mutrafal adami mbir mu muy ku ñu xéewal ji ab der muy ku am der bu rafet li loolu nee na bokk na ci yonante bi salaa salaam lim daan def bu masaan di taxaw di naafila dem ba amatut kàttan day jël ay xeer loolu daana ko def ci julli daana ko def ci lu dul julli saxaaba yi daanañ ko seetlu dara toog nii dong léeg-léeg daa ko def ngir xiif bu metti wala ngir tërbiya boppam wala loo xam ne moom moo ko xam day jël ay xeer takk ko fii jël xeer def ci wet gi jël xeer def ci wet gii ci côté yi ci diggante faar yi ak faar gi ak ndigg li daal koy takk ngir mën cee dëgërlu moo fii dafay tudd wax min saqabin ngir ab xiif kon ab xiif rek daka daa jaral mu takk biiram daka daa jaral mu jël xeer teg ko ci legg yi ci côté ndeyjoor ak càmmoñ ci deram bu tedd boobu mutrafal adami nga xam ne yàlla da ko rafetal lool deram boobu da daa jël ay xeer takk ko ci yeew ko ci ngir am kàttanul mën a jaamu yàlla moo tax wa shadda tey takkoon na takk mooy yeew min saxabin ngir ab xiif saxab bu ñu ko waxee mooy ab xiif aljuu ahshauhu ay baljat watawaata mo lem taxtal xijaarati ci ron ay doj kashxan am legg mutrafal adami mbir mu muy ku ñu xéewal ji ab der adam mooy ab der mutraf moom ismu maf'ul la nekkaale xaal waraawadatu sàkk woon na ko mooy sàkk woon na ci moom aljibaalu doj ya ashummu yee aji yëkkati ko yee aji gudd min zahabin ci ñu nekk wurus mooy or an nafsihi ngir boppam mooy min ajli nafsihi ngir jëmmi boppam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa araaha mu won leen ay yama chamami gumu ci ak jombalu mooy chamaman ay yama chamami gumu ci ak jombalu nee na montagne yi nekkoon Makka dañoo sàkkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu bëggee moom yonent bi montagne yi nañ nekk or bu waxee montagne yi nekk or bu ko bëggee ñoom montagne yi ñu nekk or kon xaalis bu bari lay doon oru montagne moom lépp or la kon yonent bi mooy nekk ki gën a ëpp xaalis or daa jafe woon su ko defee nag yonent bi moom ko mooy xan nafsihi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jombulu loolu ne loolu soxlawu ko moom soxlawut lu jëm ci wàllu adduna fa araha mu won leen ay yama chamami gu mu ci ak jombulu moo ne moom soxlawut loolu am na ñu ne aljibaalu xam nga montagne du wax ñu ne suñ borom moo ko wax moo yónni Jibril ne ko neel Muhammad bu dee kat mbirum adduna da koo yitteel mën naa jox ndigal montagne yi yëpp soppi ko ay or mu moom ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu moom soxla ko moom dafa tànn mel ni nit ñi léeg-léeg muy xiif léeg-léeg muy mar léeg-léeg muy am ay jafe-jafe nga loolu bi mu ko tànnee bari na ay njariñ ndax dane ko su ma danga may defal rek léeg-léeg ma am léeg-léeg ma ñàkk su ko defee su ma amee man la cee sant mën a yëg xéewalu ko am su ma ñàkkee sama xel mën a dellu ci yow lépp muy ay daraja yu yëkkati ko rek waaye doj moom du wax nag ay nettali la am na ay xadis yu ci rot laa xam sixatu mada sixatihi loolu wax ne kon
montagne sàkkoon nañ ci moom ñu nekk wurus mu moom leen nekk or waaye yonent bi jombalu loolu moom daa tànn rek nekk mel ne nit ñi loolu nag day tax mu gën a mat loolu tax bokk na ci li tax mu gën yonent yëpp mu tax day gën a jege nit ñi li nit ñi dund lépp mu di ko dund di am ay problème lu ne mu di ko def su ko defee nit ñi dañ koy mën a roy ci loolu bu ëllëgee ku ñàkk rek boo xoolee ci yonent bi ñu ne ñàkkoon na nga mën koo muñ te moo ne ak ñàkkam day bu ko neexoon du ko dal waaye teew da koo tànn sallallahu alayhi wa sallam kon ñàkk dees koy muñ deesul ñàkk rek saalit dem defi loo xam ne baaxut wa akkadat feddli woon na daruratuhu loram ja lu mu feddli woon zuhdahu dëddoom ga kon daruratu gi moo nekk faa'il zuhd moo nekk maf'ulun bihi doonte zuhd moo jiitu maf'ulun bihi muqaddam la wa akkadat feddli woon na mooy gënoon naa dëgëral daruratuhu loram ja zuhdahu dëddoom ga fiiha ci àdduna boo ko ca delloo inna darurata naka lor ja laa taadu du jalgati mënta jaaxal alal isami ci ku ñu musal ci bàkkaar koo xam ne maasum la bokk na ci li doon gën a wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxlawut mbiri àdduna mooy lor yim daan am ci mbiri àdduna léeg-léeg mu xiif cinam këram toog ñetti fan cin du fa tàkk ni ko waa këram nettalee te bu ñaanoon yàlla loolu du am waaye taxut teewut mu muñ loolu day wane ak dëddu ni mu bàyyee woon àdduna te kat moo ko bàyyi ci coobareem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon naa jekku àdduna ndax bu ñaanoon yàlla mu def ko ku oomal mën na koo def am na yonent yu oomal Suleymaan kon bokkut ak dëddu goo xam ne koo xam ne moom dëgg la daa dëddu waaye ak dëddum kat mën naa am ñàkk pexe la mën naa am daa amut alal ju bari xëy na bari xana ku dëddu te mën naa am daa amut alal rek waaye bu amoon alal mën naa mooy gën a bëgg àdduna ñëpp am na koo xam ne daa dëddu nag nekku ne daa ñàkk àdduna de déedéet waaye da koo won ginnaaw kon ndax lor ki muy dal ci kawam ba di ko jaaxal ba tax muy dellu di wuti àdduna ak di ñaanaatoo ko xelam di dem ci àdduna mooy koo xam ne dafa matut waaye yonent yi nga xam ne dañoo mat sëkk ay maasumoon lañ ñoom lori àdduna yi mënu leen a obligé ba tax ñu bàyyi ndigal yàlla ndax wa akkadat feddali woon na daruratuhu loram ja lor jim loroon ci àdduna te taxul mu geesu àdduna dafa feddali zuhdahu ak dëddoom day gën a confirmer dëddu gi fiihaa ci àdduna inna darurata naka lor ja laa taadu du jalkati alal isami ci ku ñu musal am na koo xam ne bu loroo rek léegi mu saalit waaye kooku de yonante yi ñoom bokkuñ ci loru du tax ñu saalit mukk wa kayfa tad'u naka lay woowe ila dunya jëm ci àdduna daruratu man lori koo xam ne lawlaahu bu dutoon ak moom lam taxruj kon du génn ad-dunya àdduna min al adami tukkee ci ñàkk mu ne loolu jaadu na yonante bi sallallahu alayhi wasallam àdduna mënu koo won ay jikko ba tax mënta am ay jafe-jafe ba tax xelam di dem ci àdduna mukk mënta nekk ndax koo xam ne moom moo tax ñu bind àdduna kooku kon àdduna mënu koo jaaxal waaw koo xam ne moom ci boppam bu dutoon ak moom àdduna duñ ko jëlee ci ak ñàkk indi ko ci ak am moo tax ñu bind àdduna Sëñ Tuubaa nee na sababi kulli nasabi moo tax ñu bind aadama te liñ bind jant beeg lépp ngir doomu aadama tax kon moo tax ñu bind mbindee bi ca ña ko nangu am na nag ñoo xam ne gis amuñ ci gis-gis boobu kon kooku nan la ko àdduna mën a loruloo ba xelam di dem ci wàllu àdduna yu suufe yii mënta nekk ndax moom moo tax ñu bind àdduna kon àdduna mënta wëlbati ko di ko jaaxal wa kayfa tad'u naka lay woowee ila dunya jëm ci àdduna daruratu man lori koo xam ne lawlaahu dogoon ko nag moom lam taxruj kon du génn ad-dunya àdduna min al adami bàyyi ko ci ak ñàkk kooku mooy kan nag ndax tuddagul tur wi mu ne muhammadun moo di muhammad man ko def muhammadun mu nekk xabari mubtada muñ xasaf muy huwa kooku daal muhammadun man ko def it muhammadan mu nekk maf'ulun bihi moo xam ne dañoo dagg fi'al jaag faaj mooy amdahu muhammadan amdahu ana muhammadan mën naa nekkit muhammadin boo ko jokkee ci daruratu man gee man moomu kon muhammadun kooku mooy muhammad sayyidul kawnayni mooy sangub ñaari monde yi mooy adduna ak àllaaxira mooy sangub adduna ak àllaaxira waaw am na ñu ne li nëbboog li feeñ wasaqalayni ak ñaari way ndijji bopp yi
mooy ñaari ñu dëgër bopp yi muy jinne ak nit mooy sangub jinne ak nit loolu dafa njëkk a def am daal di defaat xaas ndax bi mu nee ñaari adduna ak àllaaxira rek jinne yeeg ñëpp duggoon nañ mu defaat xaas wa saqalay ni ak ñaari way ndijji bopp yi mooy seen sang wal fariqayni ak ñaari kuréel yi luy ñaari kuréel yi min urbin ci arab wa min ajami ak ci ajam arab mooy kuy làkk arab ajam mooy ku bokkut ak arab rek ajam lañ lay tuddee mooy ab làkkkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangub adduna ak àllaaxira mooy sangub nit ak jinne mooy sangub arab mooy sangub koo xam ne du ab arab na yem foofu wallahu a'lam